ah aduna day nii la waaye nag jiitul ma ñëw la rek da ngay doolee muñ rek dëgg la jàpp ci njabooti ko mooy gone lañ waaye bu soobee yàlla moom luñ si mën lañ ci jàpp incha allah waaw moom day wax dëgg yàlla demalu ma man rek ku ko gërëm laa nag ci kanami xaritam yi ci kanami bokkam yi ak kanami doomam yi xaw ma ku jëkkëram yërëmul day gërëmul waaye du fatu bi gërëm naa ko de bu doon ku ne sa jëkkër lay gàddu yóbbu àjjana damay ànd ak moom dugal ko absolument te leer na ma ne ma nga àjjana waaw amin fonkoon na diineem ku ne werantewul ni taalibe Cheikh la waaw kurus ga ci ndigali jëkkëram ak ci doomam sant naa ko gërëm na ko yàlla xaral ak amin ak bépp mboolem ji amin waaw noppi leen te tudd yàlla waaye xanaa yéen man ngeen bëgg a jaaxal yéen su ngeen defee nii man nan laay def ah amin àjjana day bu kenn ku ne doon jël sa jabar ak yóbbu kon maay dem dugal ko ba mu dugg ma génn te leer na ma it ma nga àjjana da ngeen ko dund rek da ngeen ko dund rek ngeen muñ nag dellu ci yàlla tudd leen sunu borom xam ne mooñ sax ñun ñëppay dem dëgg la ñun ñëppay dem waaw yéen ñëpp sant nañ leen gërëm nañ leen mbir mépp nag dañ koy yemale tey jii waaw ku ne nag am nga ci wàll fa nga def boo jullee ñaanal ko ñaanal ñi fi jóge ñëpp bépp jullit Mohamed léegi nit ñi commencé di ñëw xam nga fi chaise amu ci dara amu fi dama la bëgg a jox 200 000 nga dem wuti ci ay chaise ak basan yooyu après nga woo na bu ngeen kii préparé añ beeg yooyu xam naa léegi nit ñi ñëw ndax yëgal naa ko sama xarit yëpp sànq ba tey téléphoné naa leen moo tax mën naa jee ñëw dégg nga am 200 000 nga ko jógee nii. tante sama yaay la def na ni wet gore wetu di gore def naa li nga wax ni yëpp aw jëw incha allah lépp nekk sama poche dinaa ko dajalee nga baal ma nag am. mais danga may delloo xaalis bi. non tant delloo ma la ko sax. ah kay. dama bañ mu nekk bor ci yow. jërëjëf waaye damaa foog sama dëju ma bu ma am rek war naa ko ci man bi may dund man nekuloo def ci man ñaari dërëm xaar ba ma dee ngay sooga def ci man juróomi junni waaw fu ma yeggee jamal yàlla ngee baal ma la sànq dégg naa la ngay wax ak sama yaay affaire yu dëj lu mu metti metti rek sama yaay ak sa yaay ñoo bokk ndey ak baay bu la joxee da ngaa war a jël waaye xam naa sa xol fu mu toll waaye ndekam sama yaay jox na la da nga bañ man maak yow ñoo bokk tiis fii am na su ma la joxee rek da ngaa war a jël Amet maa ngi lay jaale lu ñu bokk. Nasir ñoo ñu yegg kër ga xam naa du ñàkk sama xarit yi ñëw kër ga di ma fa xaar nañ dem après ñu dellusiwaat Nabou maa ngi dem kër ga ba si kanam. non non Adji mënoo dem fanaanal bu suba quand même avec situation bi vous ne pouvez pas partir Nasira ca jógal ñu dem. Nas jógal ànd ak sa papa waaw boo demee nga jox ko ay comprimé mu naan ko dégg nga sinon rek affaire yi mën na aggravé wu. d'accord mais pas wuy ma faut pas oublier de demain matin su ngeen di ñëw nga indil ma sama bagage yi ma war a sol sama ganilaa bu verte bi ak col bi muy ànd ak dàll yi surtout nag samay affaire yu bain
d'accord ak sama pâte dentifrice dégg nga. ko rassemblé inchallah. d'accord et puis comme dafa xaw a kii instant bi day xaw a mbooya nga seetama sama parfum bi may jël dégg nga. waaw waaw kon sëñ Fall. waaw ñu fanaan ak jàmm. jërëjëf. waaye yàlla na saraxam yàgg seen loxo. amiin comme ni ma la ko waxee rek. lu ci mën di am rek. naa ko yëg. yàlla neen yàlla fay yoon. ok ñu fanaan ak jàmm. naas jërëjëf. ok jërëjëf. na nga noppi nag ba jooy. waaw dina inchallah. waaw. waaye Mouhamed anamu ah bon waaw nekkoo mu wax nga dëgg la fàtte woon na maa ko joxoon rendez-vous sax c'est vrai Mouhamed Mouhamed mais yow fàtte woon naa sax maa la jox rendez-vous tey sinon waaw toogal naka liggéey bi alhamdulilah waaw voilà banque bi dem ñu nii quoi li ma la waxoon rek li ma waxoon sa papa moo fi nekk tu sais banque bi ñun ku jub lañ soxla parce que mbirum xaalis moo demee noonu ñun waa CPS ñun dañoo bëgg ku jub du noonu parce que yow xam naa ni gis naa ci yow confiance boobu moo tax ma sawar a ñëw ci yow pour liggéey ak yow du noonu te xam naa ni d'ici peu de temps boo góorgóorloo rek di nga réussir parce que loolu gis naa ko ci yow du noonu parce que bëgg naa la def courrier bi nga toppatoo lu jëm ci wàllu banque bi yooyu du noonu banque bi nag ñu ngi moo paree après naa boole secrétaire bi bu ko defee mu toppatoo la wan la liggéey beeg yooyu. am benn du noonu mais ñu jub rek am benn problème. du noonu ok alors après moo toppatoo waaw. waaye yow naa si la sa loolu bi fan la toll. yaa léegi bi de maa ngi koy doog a teg. léegi mu pare mooy lan. waaye yow sax yaa man attaaya loolu bi sama papa lay attaaya. xaw ma koy attaayaal mais attaay yi ngay attaaya foor na baal warga bu bari bi ngay def baaxul soo xamoon ni muy def si biir di nga ko wàññi parce que xaaruma fi ay lëwal pa dama bëgg a ñëw dem léegi fee Icotaf xam nga Modou Gueye daf ma woo 5 téléphone nee na ma am na arrivage Jasner te moom xam nga atelier tissu bu fa jëkk a ñëw balaa jox kenn man lay woo xam nga nu ñuy def comme tabaski gaa ngi jub si bàyyil ma dem. ah ça fait l'occasion. ça seen doit préparer sa jeex na sortie. tàkk Voilà, jot effectivement. ban couleur nga bëgg ma indaale la bi man de sama couleur yëpp man baax la. vert waaw yow ban nga bëgg. comme d'habitude gris de fer mais bul fàtte sama turandoo bi ah. benn parce que yaayam woon na ma keroog di ma wax problème fer. moo ko mës a fàtte su ma ko fàttee mel na ni fàtte naa la. mais nga def lu gaaw te ñu man si yaa ah. du ma la mës a fàtte. alors il est Xoola. presque 17 heures. damay dem te ñëw damaa bëgg tabaski bi ñu def ba mu très bien. comme niñ ko daan defee. Def mu wéy këpp. à tout à l'heure. voilà. ok yaay. Inch'Allah. ok nga Fàtte verte moytu bi sàcc na. amul problème. papa day attaaya jàmm naa naa de. amul benn problème na gaaw rek dafa am fu ma jëm. pare. ok maa nga profité wax sa yaa mu defal la sa achat yëpp. profité ci fête bi comme y a des nouvelles qui sorties comme da nga bëri li ngay génn ak dugg. c'est vrai. mais ne t'en fais pas loo bëgg rek laaj ko dégg nga ah. ok tu sais comme yow ah. mooy nga c'est ça ok. oui entrez. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Père ça va. ça va bien. ngay tey. waa Sèye Boy. waa daa. yaa ngi ci jàmm. namm naa la. maa la raw. ça va. depuis boobu ba tey gisante gu ñu. vraiment bu ma la gisee aéroport ba waaw léegi. mais yaa ngi ci eh jàmm. ah c'est kii mooy kan. waa kii mooy daa. kuy daa. sama copain la. ban copain eh mu la fi gisati heure bi ah.
mais à part heure yi ñu di sieste ngeen di fëgg di déranger nit ñi dégg nga li ma la wax ah et puis maa ngi génn ba mu la fi fekk dans 1 minute. père xaaral ma bi. dégg nga li ma la wax rek. xaaral ma surtout gàllaa jëm bala ñëwaat. waa ci la nekk yow. maa ngi nii. mais sa papa nii la mel. li moo tax amoo yaram. fu ma koy amee. waaye mais paa bi yii dafa xew yi. yii moom dafa xew yi da ngay bàyyi ñu œuvre am jàmm. lii lan la nii. waaye maa œuvre ba mu neex. mais bu ñëw nga ñëw. affaire bi maa ak yow rek la. mais yaa ngi ci jàmm. maa ngi nii rek man yaa may daaneel. xam waaw ana waa naa Suède wet. ñëpp nga fa. ana sa papa. ña nga fa Lamp ak Abba Ndiaye ñu ngi leen di laaj chaque jour. billaahi. ak Sëñ Tuubaa. dama dee na nam. mais xam nga nooy def. da nga may xelil ma naan dem bala ma fi paa bi fekk. waaw nag. waaw c'est vrai de. loolu ngay def mais nam naa la. waaw maa la raw de. lépp jàmm. lépp jàmm. xaaral ma damay jolu dem. waaw ok. ci sam papa. musiba gu ne rek indil na ma ko ci kër gi waaye xam naa ni may def. Kécia. lu xew. xam nga lan la. qu'est-ce qui se passe. parce que papa sama gan wuru fee ñëw nga koy manque de respect. mais néew c'est des gosses yoo xam ne xamuñu seen bopp gisal à par ailleurs les gens prennent la sieste mu ñëw di déranger kër gi est-ce que vous voyez ça c'est anormal. ok non j'accepte surtout mais sauf ça. mais bu demee nga woo ma bu ma ñëw nga wax ak man. il faut ma def ko papa pour sama yaay bañ a comprendre. ce que je n'avais pas compris malheureusement. waaw loolu la nag ko. non ne t'en fais pas mais nag nga wax ak moom ah. kii moom dootoo ko fi gis. non c'est absolument ça j'accepte mais au cas contraire boobu on risque de s'accrocher hein. waaw ok. bu amati ah. d'accord. ok. mais souris au nom de Dieu. non yow yaay sama xarit. ok voilà je m'en teel nii mais sa yaay bu mu ko yëg nag. d'accord. waxkat bu mu ko yëg de. du ko mos a yëg. waaw boo génnee bàyyi ma man toog naa wér de. amul problème je retourne sous peu de temps. waaw ok à tout de suite. ok à tout de suite. ok. waaw allo waaw boy maa ngi ne si banque bi CPS ah waaw daa benn courrier bi mooy yóbbu fee banque bi la ne quoi après su ma paree rek dinaa la woo dégg nga ah ok merci. non. et encore où. mais c'est pas vrai. waaw mais ana sa casse. tey maa ngi ñooy bokk verre. quoi. waaw. comment. ah il ma wan la. ah. damay naanandoo yow ci verre bi wala lii ça te plaît pas. si ah ça me fait plaisir way. mbaa saw bi neex na. ma ne lii kay sa xanaa da nga ci def fleur d'orange. sama loxo la rek lépp lépp ci oui biir. ça se voit hein. ci sa yaay moom lii wax rek. wax rek ak dox. dox rek la fi nekk. mais c'est ça tu vois li ma la doon wax. salaamaaleykum. maaleykum salaam. yow nee naa la sa way sa comprimé dee ko naan. ma ne kay jàppale ma ci. ma ne la aji am sa yaay. buy baal ma dama. aji génn dox rek la fi nekkee kay toog non kay toog. am sa yaay naa si la. waaw mais kay jàppale ma ci. lii laa koy jox pour calmer ko soow mi parce que malheureusement comprimé wuñu si dara. waa baax na da nga koy calmer nii kon. waaw ci la dëkk bi. waa baax na kon calmer ko man dafa am ku may xaar kon maa ngi am fu ma bu sa yaay ñëwee nga ne ko jaaroon naa fi. waaw. waaw baax na. baax na maa ngi. ok waaw bonne journée. waaw mère bi tiital na la. ah mais absolument dina ma tiital parce que xaritu yaay la. kii de nii la mel. ah. kër gu ne xam na darab ba nga laal couleur darab ba. kii de maa koy lijjanti te coow du cib. quoi 10 000 francs. laay tëjee gémmi na. kii. kon ne t'en fais pas boo jógee comme je pars comme ça nga dem sama tiroir yëkkatil ma classeur bi am na fa xaalis nga jox ko. tu vois que je suis tranquille dans ma maison. c'est vrai. genre nit ñi doo xaritoog ñoom duñ ñëw heure bu propre bu tug di jën qu'est-ce que c'est que ça. kii de naa tëj gémmi na. damay dem comme ni ma la ko waxee woon. waaw ok. ok na nga ko def ah. d'accord pa laay maa waaru. seytaane bari doole waaye sam papa li dina xam ne ci gaalam si dana ko mbër. cëy ab. man su ma xalaatee sama yaay nu mu sonn woon tey ci man mais xoolal tey te sama yaay tey sama njëriñ fekkew ci dara c'est sama yaay lu ne daj na ko lu ne sama yaay dem na fu ne dem na fa pour mu am liggéey
mais tey sama fekkee tey dara tey sama njëriñ sama waay. Pape nu mu demee. alors ça va. ça va. ça va bien. kon yaa ngi toog fii. waaw man de pourtant sa kër laa jaar mi fekkuma la fa ma ne xaar ma ñëw toog fii ma ñëw fekk la fii quoi. waaw gis nga man de su ma deful kër gi dara. dëgg la ñëw di relax quoi di lekk sa xaalis. waaw xel la tamit fii ngay lekk see sa xaalis. ngay jox ma dina gars ñëw tamit. booy na fiis nag yaa ma bëgg a jaaxal man fu may xalaat ak fi nga xalaatee bokkul quoi booy. peut-être nag yaa ngi gis man maa ngi am tey maa ngi sant yàlla quoi. dëgg la mais booy yow fi ngay xalaatee moom fu may xalaatee bokkul. looy xalaat la. booy moo wax la benn mbir man booy xoolal saa yi ma fayoo ko ma ba tii sama salaire rek booy sama xel yëpp bi booy day delluwaat sama yaay te umpale wala booy sama yaay booy ni mu mel noonu lu mu nekkoon ak man sa bi ay tey xoolal lu ne yéene woon naa ko te dama doon toog yow xam yaa ngi faatu booy dama doon toog naan tey su ma tekkee sama yaay dama koy jël yóbbu ko màkk mais booy xoolal tey su ma fayoo ko rek sama xel tey ci loolu lay dem te loolu la war a sax booy xoolal xam ne état ma nekk ni moo mu bëgg di toog kër ga xale yi di gis ne ñoom nab ak ñoom caado di gis surtout sama papa moo tax nag su ma deful dara mu ñëw toog fii xam nga jéem a lii quoi soulagé wu. vraiment booy li nga wax nii tamit dëgg la quoi mais mën naa ne sa yaay fi mu toll deseloo ko dara quoi parce que yéen ji moom mën nañ jàpp ne egg na dégg nga parce que fi mu toll lan moo si des daal xam nga lan la di ko defal ay ñaan xam nga di ko defal ay ñaan heureusement tamit bi nga ñëwee ba fii toog sa xel di dem sa yaay parce que mënu nga koo def xam nga ci wetu ñoom nabu wala ñoom caat boobaa ñoom nu ñuy def mais amul problème booy lii yëpp dellu si sa xel fii àdduna la man sax xam nga lu may def aw ma toogaay parce que man damay ñëw dem dama fi jaaroon nii rek waaw. waaw am problème kon xam naa de toute façon man dinaa fexe pour ñu gisante dégg nga. kay gaan amul problème ok merci ok. c'est pas waaw moo baax rek kii. sama kenn. est-ce que mën naa toog. am problème si toogal. ça va naa def. waaw ça va maa ngi fi. ma baal ko de. toog na. dëgg la. daa fekk ni ñu ma toog nii léegi maa ngi dégg yaa ngi sa copain bi ngeen di wax joo xam ne dafa ma amal importance ndax man mii di wax ak yow sama yaay amul benn doom bu góor benn doom la am muy man ba tax na bëgguma gis benn góor di am ay problème te góor gu ma gis rek dama la jàpp comme sama frère ma bokkal ndey baay ba tax na bëgg naa bis ni ki tey nga nekk sama càmmiñ ma nekk sa jigéen te biir yi wax maa ngi dégg sa xarit bi naan la del ñaanal sa yaay li mu la wax dëgg la del ñaanal sa yaay ndax ñaan boobu nga koy ñaanal moom moo koy fekk fu mu tëdd te sa ñaari rakk yi nga yor yow yaa ma tan yow yor nga ñaari rakk man nag aw ma kenn man kenn rek la nga baal ma. mooy franchement nag mën naa wax ne indiwaan nga ma ko waa mais nag dégg naa di nga wax bu baax te maa ngi dégg sa biir wax nga naan tey amoo benn mag bu góor amoo benn rakk bu góor mais incha allah dinaa la taxaw kon mag bu góor ni mu lay taxawee yow noo tudd yow. man Dieynaba laa tudd. Dieynaba man Mouhamed laa tudd. léegi dama jox sa numéro téléphone. amul benn problème. waaw fi ñu mën a ko. léegi am problème jërëm naa la woo dégg nga. benn problème. ok merci maa ngi dem. waaw ok merci beaucoup. comme yow day passé constat nga defoon kay te dañ lay kawal rek comme xew bi yam rek nga jot daal ñu kawal la rek nga léser ko rek sant ko. ñu ñëwati. moom xew day ñëw xewul day ñëw ndax fii salon moom fii ay ndaalaan ndax fii rek lay defaree. waaw naa si ren daa bëgg defar ba mu baax. dañ koy defaral ba mu baax. man loolu laa bëgg rek mu bañ a mel. xale jamono bii tey. à chaque fois sa bopp di dem baax. rawatina naas boo xam ne daal bëgg at moom xew lay defar lu xew lay defar. moom lay defarul rek. xale day bëgg boppam. léegi la ko gaaw leen tuuti daal. léegi ñu pare léegi ñu pare. daa bëgg boppam. salaam ci ak a bëgg turam. kii kenn mu góor lay mais napp naa leen. ça va waaye naa fu jëmati dew ma fekk sam papa rek dama xëpp xaalis sama ma jël sa di defar sama bopp léegi laa koy wax xale yi te boo ñëwee nga defaral ma ba mu baax moo tax ma ne leen naa daa bëgg defar ba mu baax loolu am na loolu rek am na kontaan ci yow awa des yow nu mu laa la ñu gis nga kontaan na trop
gër gis ngeen fu ma toll ci yéen parce que dëgg la nag ñoo teel a ñàkk yaay trop mais lépp loolu gis ma def ko ci kër gi yéen ñi yéen a ko baax parce que ba bu ma leen di xoolee rek daa mel ni sama yaay laay gis moo tax dama bëgg nag ngeen gën a jàppalante xam nga tamit dimbalante rek ngeen war a def yéen a may dégg baax waaw Thiat na yow nag maa bëgg ngay jàppale nag bu baax dégg nga lu mu la wax bàyyi nga bàyyi lu mu la wax dafa nga def te man bu maa yow ñu réeroo parce que xam naa yow ni nga meloon ak sama yaay yaa ngi comprendre waaw nag bu man nag aw ma toogaay te dama bëgg dem seeti sama tante Adama Adama moom jar naa seeti moom wax dëgg yàlla Adama moom sama xeetu yaay la woon moom waaw loolu kenn war moom jar naa seeti waaw Mouhamed waaw doo may xaar sama bëgg a dem anniversaire sama benn xarit jàbba léegi amul problème wuy ma da ngay dugg sama néeg après nga xëcc ci 3 bi am na xaas mu bàyyi après nga jël ko dégg nga waaw waaw ok waaw nag man maa ngi ñëw dem dégg nga yaay dem Mouhamed Thiat te ngay seeti def nii muy ma bàyyi tooñ nag yow waaw baax na demal sa ñëw waa nagu jaaxawoo sañ sama xam ne bii moom ma yéem bi seet sama tante jënd mu sañ see nii ñu lay nax ma ni lay doxaan jaax naa baax na li ma xale bi jaaral li ma xale bi di def li ma xale bi jaaral li ma xale bi di def li ma xale bi jaaral lu mu yàgg-yàgg may daan yéede yoo yéede ama wax ko benn yoon te seey man dama la bëgg ko ñaari yoon man dama ko bëgg xaw ma lii lu mu doon ba su ma dajeeg moom du ma mën a wax. très calme et pied dans l'eau. face brise. bismillah. kon maa ngi nekk yaa ngi moom mesure bi dara baax. lii de mosuma ko xam très bien. dama dugg ko demee ma récupéré wala ok. Dieynaba kay yow damaa bëgg a génn xale bii man ni mu bëggee àddina jaaxal na ma Dieynaba xam naa boo xoolee man ba ma tardé fi muy dem yow jaaxal nga ma lool ay waay am na sama doom bi góor jàng bismillah ana waa kër gi ñu ngi ko an sa papa sama papa mi ngi ko daga tànkee ba dara jotu ko fan moom yàlla mi ngi fi bu baax ana Thiat ak na bu ba dara jotu leen Thiat mi ngi ko ndax ma de bu ma doon ñëw sax dafa ma dem ma toog sama ne ko grave su ma déggee naa la ndeysaan amit sama xel toujours muy teew sa yaay sama kóllëre la bis bi ñu xamantee mag daf ma jàpp comme mag bu mu bokkal ndey ak baay ma fonk ko loolu gis nga deewam boo mu dee ni mu ma naqaree ba léegi daf maa marqué yàlla na ko yàlla yërëm te yeex bu ko fàtte mukk la ko ñaan Dieynaba kay maye ma sama doom ju góor ji ndox mu naan tey Mohamed waaw bi laa dëkk ki mooy sama yaay Amet Dieynaba ça va dangaa xam kii kay xam naa kii Amet kii rek la ma yàlla may ci doom nga kontaan naa danga maa fekk nag ci yoon may dem waaye nga nga toog ba reer Dieynaba na nga téye Amet de waaw maa ngi dem te ñëw waaw Amet nga nga toog de
dama ko xool su ma duggee sama bopp si yàlla ko gis. yàlla yi lay def. des fois ndax maa foog ñu dégg la wax loolu moom depuis jour ba ma ci woon si banque bi ba léegi mais daa loo xam ne dama ko def ci man quoi te franchement ba saa ma toogee sama bureau sama xel day nekk ci yow quoi ba ma la gisee ba léegi donc te yow xam nga fu ma bëgg lu ko guddee ba gàtt mooy lan mooy dama la ndox ah dëgg bu la dara naqare buy kër gi sa kër la fii dara du la ko gisee bëgg bi nga ma bëgg ko raw laa la bëgg dinaa la bëgg ba ñëpp xam ne man bëgg na ah loolu soo ko defee dinaa kontaan man loolu laay def man yaay sama bëgg xam léegi daal la ñuy def léegi waxtaan bi neex na ba pare te nag dama bëgg sama guddi gi moom gën a neex lépp léegi ba loolu laay wax nag too xaaree Mouhamed baa ma dem saa suñu ma xam nga la ba su ma dajee moom du ma mën a wax sama fit tëb fii ma génn mënta ñàkk foo moom mais ma na mu di yàlla xam na ni ma lay raw ah man chaque jour damay toog di nga ñëw xalaat may ma bii ci àjjuma ji may espérer samedi bi nga nar a ñibbi ajjuma ak samedi laa waxul man xam nga luy sama problème nan laay def sans toi moo ma man looloo ma jaaxal man ni ah waaw loo may soree nii ñëwal xam ni nga da ngay ñibbi sa papa ci bopp damay bañ day ma te dama fi bañ mu ñëw teel ñëw boole ci ay problème ça va ça va mais sa papa nii la nar a nekkee ak yow ci kër gi ah nii la may def est-ce que xam nga benn affaire kii dina moom sa rey waaw man laa rey nga ñibbi man nag maa ngi dem ah bul wax dara waaw xaar mu gunge la Mer ah ragal naa la mën a toog ko tollanti ku dugg ma gërëgal nag ku dugg ndaw aha tey man a kon tey yaa dugg ci waaj il faut ma defar sama côté ndax yow dangaa coofe bugguma xale yi nangul ah loolu de boo ko waxee moom kontaan naa ci gis nga Sénégal ba mu dagg sa bakken bii rek laa doon wër moo taxit xam nga lu ma ama ah jàkk ja kër ga rek waaw loolu rek la lañ damay may bañ xale yi fen la sama xarit yëpp mere nañ ma danoo jàkk gaaw ja te kër ga paa yi mel ni yow lu ñuy wër maa la ko wax de cëpp kay na baa ngi ci biir lu ma ñëwee ba léegi dama ko gisul waaye cere ji moom li ci wax rek kontaan naa ci ah moom kay dem ba jeex rek waaw salaamaaleykum Ahmed ana waa kër gi arikal ni daay Ahmed la tudd Ahmed waaw sama xarit boobu ma demoon dëjëm te nga tukki yaa jay na ba ah waaw Fatou Gueye waaw kii mooy taaw ah ndeysaan am na yaay ju baax waaye mbaa yaa ngi koy ñaanal bu baax alhamdulilah arikal jay na ba mi ngi ci biir jay na ba naan yaay taay wuy gan Mouhamed ça va ma yàggoo fi yegg si waaw ah waaw lii dañuy def ci biir yi ne ah waaw ñoom ci biti te ñun ay mag lañu ñu toog ci biir waxtaan saal baa ngi nii ku am gan ba fii la ñu war a entré gel yi sax du fi toog déedéet ah fii ay mag a fi ne maag yow mag lañu ñoom ci biir saal ba la ñuy waxtaan waaw tante Pape man maa ngi ñëw egg am na dangay dem doo toog am Mohamed waaw kaay toog ci ñuy waxtaan Mouhamed ba maa ngi yegg si biir waaw am na ñoo ngi ci biir waaw ana waa kër gi ñu bari sax baa gante woon Jaynaba bi day sama doom te yow it ni ma juree Jaynaba bi noonu laa la jure yaa ngi dégg kon nag boo ñëwee fii ma am lu sama njortu xaw a ñaaw moo tax rek ma ne naa la woo laaj la woo gi ma woo nii def naa tamit def nga tànku dox nga tànku kilifa parce que kilifa su nekk si biir kër gi la waaw man tam sama papa tamit daf ma yaral yar goo xam ne yaroon ma yaru caaxaan dëgg rek la ma yar moo tax lépp li may defee dama koy def ngir dëgg waaw ñëw naa fi ñaari yoon nag mais fekkante wuñ fi waaw man nag sama tànk ne ko tànku caaxaan tànku dëgg moom ma taxatu maanaam soxna daal la yëkkati waaw su ma sañoon moom am soxna incha allah boo demee da ngay woo say kilifa boo ñëwee ma may la soxna incha allah waaw kon ñu def su ma demee dinaa waxtaan ak sama papa waaw ndax dërëm bu génnul gar gi waaw papa waaw lii nag nga jëndee ko guro nag xam naa waaw ma ko woon ni Mohamed waaw waaw baax na waaw maa ngi egg kër ga waaw baax na waaw mu nuyul ma sa papa waaw jërëjëf génn li ma xale bi jaaral li ma xale bi li ma xale bi jaaral li ma xale bi di def li ma xale bi jaaral lu mu yàgg-yàgg may daan
ma doon tëj wér bi maa ngi woon ci biir yoo xew mbaa jàmm waaw jàmm la papa man daa papa man daa soxna laa bëggoon papa da nga bëggoon soxna damaa bëggoon soxna papa ah ab jullit de bu toogee ba xam ni mat na am soxna te mën na ko yor na ko ah bu ma ne day jaadu na waaye koo bëggoon ak fu mu dëkk kan la kii la doomu tan Adama ah sa tan Adama waaw suma xarit yaay boobu noonu waaw kay moom la doomam ah kon yaa nga fay dem waaw yàlla de moo defoon benn sama diggante moom nag ñu dajoon ci benn fii banque publique nag yàlla def nag xale bi nekk xale bu baax te ba ma demee nag seen kër si la ma papa ma wooye wax ma lii ma ne ko nag ça fait occasion xam si laa jógee kër papa nii nag ma ñëw nag ñëw pour wax ma ko dëgg la ah leen de xamal naa ko gone nga de waaye mën ngaa tànn de te dugg nga fa nga war a dugg ndax yaayam jooju de Adama de moo ko sa ndey kenn mënu leen woon a tàggat waaw kon nag boo duggee foofu war nga faa dugg léegi nag wax nga lii te nee nga pare nga noppi nga ah ñun ñoo ngi ci des léegi dinaa ci dox sama wàll bu soobee yàlla bu ginnaaw suba ah danaa fa yegg waxtaan ak baayam waaw incha allah balaa ginnaaw suba moom xam naa moom après naa la am lu ma la jox ah waaw baax na waaw baax na waaw waaw kon moom egg ci biir dëgg waaw baax na waaw alhamdulilah day moom demee toog ba mën a xam ni am naa mën naa am soxla sant ngay sant yàlla rek alhamdulilah mam ngeen yor nga xaalis boo fay boo remboursé dama doon ñaan rek pour nga may ma lijjanti lu ma ko fayee. non waxuma loolu dama ne ndax yor nga xaalis boo remboursé wala yoroo xaalis boo remboursé loolu laa la bëgg wax ko ñu dëgg yàlla de tey moom yoru ma ko fi ma. brigadier te doo ma may ma woo brigadier mu yónnee ma xaalis. waaw yow ba tey dama koo jàkka jëm la dal tey. ah tey daal sama yaram daal moo neexul dara rek. ah. waaw solo naa ba noppi daal waaye maa ngi werante daal. ah moo tax kenn bi gis nga toog nga yow daawoo tardé jàkka. waaw wax dëgg yàlla tey daal moom sama yaram neexul dara dara. salaamaaleykum. maaleykum salaam. loolu dégg naa la naka yaram bi naka waa kër gi naka njaboot bi alhamdulilah ñëpp naka liggéey bi alhamdulilah yàgg na noo ah tey de am naa gan ah waaw waaw ñu egg ci biir déet fii baax na de naka waa kër gi ñu ngi sant bismillah tagal baax ana soxna si soxna si nag léegi la doon wax ak man ci biir waaw seen jàkka ji léegi avancé na bu baax a baax ah yi gaañe kay temps yi moom jàmbar la seen imam bi tubaar fakal la imam bi alhamdulilah keroog jullee naa fi tisbaar wax nga dëgg waaw waaw bu baax la wax dëgg yàlla naka njaboot gi sant yàlla bu baax alhamdulilah alhamdulilah yow day yàlla baax na sax bi ma la fekkee wax dëgg yàlla fii de kër mbokk la sax waaye tey tànk kilifa damaa yëkkati waaw ndax sama doom jooju Mohamed waaw daa waxtaan ak man bërki démb waaw ni ma papa daal ma ne waaw mu ni ma fi mu ne de dama bëggoon soxna ma ne ko ah nit de bu demee xool ba war na am soxna te man ko war na ci moom waaw ni ko ndax da nga am koo bëgg mu ni ma waaw ma ne ko kan laak fu mu dëkk mu ni ma sama doomi tànt Adama waaw ma ne ko gone nga de waaye dugg nga fa nga war a dugg tànn nga fa nga war a tànn ndax kooku dey ku ko xool rek gis na Fatou Gueye dem si yàlla si wallaahi waaw kon def dugg nga fa nga war a dugg waaw ne ko nag comme wax nga lii te ne nga nuppi nga ñun kilifa yaa ci des ma ne dinaa def ni ma war a def mooy sama tànk yi nag tànk yi rafet nga dox waaw sam la ah def nga lu rafet waaw ndax Mouhamed daal ba mu fiy mujj laa na ko fii sama kër dama fi nangu tànk caaxaan te comme que soxna Fatou Gueye ko jur te mu nekkoon sama wóllëre soxna maanaam sotti ceg def ci rek la moo tax ma ne ko nag soo demee nga yebal ma sa kilifa boo ñëwee ma may la soxna ah kontaan naa par yàlla dogal lii waaw
kontaan naa lool mbir mi daal mi ngi noonu say dox li nga ci décidé nag li ngay laaj ak lépp moom maa ngi yow na di ñun daal mbir mi daal ñun ñaar la ñun ndax sama doom jéedi sëy na mbaa caat sañ ngaa dugg ca kër ga maye leen ndax nag seeni day seqoon nañu kon nag jërëjëf maa ngay yeewee kontaan naa de jeex na moom daal yaay maye yaay ñaan bu soobee yàlla lépp lañ koy doon jërëjëf nuyul ma soxna déedéet baal ma gunge la rek waaw nag ma nuyu soxna waaw day ko dégg bu soobee yàlla jërëjëf kontaan naa lool de waaw alhamdulilah li ma xale bi jaaral li ma xale bi di def li ma xale bi jaaral li ma xale bi di def li ma xale bi jaaral lu mu yàgg-yàgg may daan yéede yoo yéede ama wax ko benn yoon te seey man dama la bëgg wax leen ko ñaari yoon man dama ko bëgg Mohamed yow day boobu léegi sax jotuma laa laaj kër gi moom mbaa li nga ko jële seeru papa kër gi de seeru 150 laa ko jëlee woon waaw loolu seerul loolu la seeru papa alhamdulilah dañ koy dellu sant yàlla rek bu baax a baax a baax a baax a baax waa li ma leen doon wax di leen gën a waaye yow sa visite yi yaa ngi koy lijjanti bu baax damaa waroon dem démb mu xamal naa ma naa bàyyi ba beneen yoon beneen mu waroon dem yow da nga di docteur bay bàyyi lu kenn ba beneen yoon dama waroon a dem fële moo tax ma ne ko mu bàyyi ba beneen yoon dama ni loola na ngay ba te def lii loola ngay bàyyi ba beneen yoon kii amul xaar dëgg la waaw nit bu tolloo fii day toppatoo ay visite waxatuma laa nag koo xam ne nii yaa ngi mi ngi lay soog a dal am benn problème suba su ma xëyee rek dinaa ko waaw doo xëyee na nga ci jublu bu baax incha allah dégg nga waaw noonu la demee loolu moom kii naa ci waaw waa sëy na bu papa ni nga def yow it ni nga dem waa sëy na bi mii nag waaye yow moom xanaa moom kenn bëgg ko moom papa na xool kii ne nañ bàyyi ba ci kanam na papa nañ bàyyi ba ci kanam papa bàyyi ma toog nii rek daal nii rek nañ ko maye nag Hermine su demee damay wéet de lu lay wéeta rek dara laa ci kër gi lu lay wéeta xam nga lu may wéeta seen bu mi yow seen bu demee ma nekkuma waaw non yow à part ma waxuma sax yow moom à part la moom baax wax ji ñaar la ba ñett te sama yaay demee ba tey kuñ la otal nga ne déedéet cëy moom doo waxu wéetal sax caat bàyyi ko mu wax na bu na caat doo waxu xale nag caat loolu waroo koo wax tamit moom day toog rek papa da ngay wéet de dañuy sëy dëgg waaw bu ngeen sëyee ma jàpp ci sama goro bu baax bi mi ngi may ceebal di ma fóotal di ma paaseel seen yaay nag man daal gisuma remplaçant bu ma sañoon daal ngeen ba ma nii rek ma xamal leen seen yaay yombu remplaçant de jigéen ñi tey sëyuñu contrat la ñuy signé sa yaay mu ñëloon na ma dencal na ma sama naqar ba leen ma nii rek wetu ma papa toogaay bi nag dafa yàgg nag dañuy sëy de wetu ma papa nag ñoom ñëpp ñu demee man kese mënu ma fee nekk damay wéet du ma tëgg rek andi bu boobaa ma mel ñaareel man maa lay waaw loolu am na si njëriñ trop lool ñaareel boobu moom baax na ñu trop papa Mouhamed a ngi tiit li nga waxee ñaareel dama ji rek la ragal ndabu na bàyyi sa tool sama goro xanaa ni mën nga indi añ bi léegi loo togg waaw mën nga ko moom daa mel ni ko juddoon dal nag dina neex dina gaaw ceebam moom Sénégal daal maa fi gën jabar comme yaa fi gën jabar kay lu ngeen may wutal leneen wéetatuma salaamaaleykum maam de yow nelaw fii yow amoo foo tëdd sax di yow nelaw ma biig ba bës ndax yow waa lekk nga ma indi la nga lekk añ baa ngee ñëw la ñu indi la ndekki mënoo cee lekk dara sax Ahmed fii laa la doon wax sama xarit bi wala amul problème léegi nañ jëm léegi ma dem a gis commissaire ma fay ko mu génn ko dégg nga kii dama ko yërëm sax nelaw ma ba bës waaye dina génn taata nan dem rek dina génn maaleykum salaam. sant yàlla. commissaire laa doon laaj quoi. daam benn daam bu ñu fi jàpp quoi maam ngeen tudd. maam ngeen. waaw xaar leen ma ñëw ma xool. ok. man ngeen a gis. commissaire. oui. yaa ngi def. ça va.
maa ngi ñëwoon démb ànd ak sama xarit boobu maam ngeen waaw d'accord ñu téye tey nag sama doom bi laa jëli woon day ñëw pour lijjanti yépp mu sotti soobee yàlla. mais yow d'abord yow lan nga bokk ak Mame Nguer pour intervenir comme ça. maam ngeen sama xarit la sama doomi ndey la kii sama goro la. waaw man dama ñëwoon pour jéem a def garantie bi quoi Mame Nguer léegi comme que dañoo nekk ci fin de semaine comme teel a avancé et sa affaire day tëj te dama bëgg a ne lundi incha allah su ma xëyee la moitié de bonne heure rek man dinaa ñëw fay ko quoi fay lépp dégg nga waaw nañu ñëw. C'est que l'affaire là est très grave. D'accord. Qu'est-ce qu'il y a dans Oui. Brigadier. Oui. Bon, voilà. Il faudra enregistrer. Dès lundi matin, il va se présenter pour le règlement. Lundi avant 12h, si ce n'est pas réglé, hein, le procès va être tapé. Voilà. À partir de lundi, présenter aux filles une défaite. Le procès verbal est déjà signé. Lundi avant 12h, si l'argent n'est pas encore complet, il sera déféré. Vous avez compris? Bon. Qui donne un engagement pour faire Khalis. Khalis tontine kenn ko jaawale ak sa portefeuille yaa ko moom sa poche kenn ko jaawale. C'est tout li ngi fi ne. La prochaine fois boo fi ñëwee dama lay defee. Vous avez bien compris? Voilà, c'est terminé. Donc comment ça? Ok, merci hein. Allez, au revoir. À lundi, Inch'Allah. Allez. Ok. tante man maa ngi ñëw dem dégg nga. waaw ok kon ñu def noonu. waaw kay jërëjëf kenn la yàlla fekk maam ngeen xam nga xale bii la fayal ah dëj ba ñu àndoon sama xarit boobu ñuy wax Fatou Gueye danga ko daan ñàkk kersa marché te mu néew doole lool moo jur kii tey man kay kanamam am na lu ma jox ma naan kii kan la waaye Adama àdduna yee la nga koy jugati koy ñàkk kersa ku ne doom de géej la doo xam kuy wéri si salaamaaleykum man naa ay gan bi kooku Nasir. man la tonton. waaw. dañ ma mënta tere. man nañ laa bàyyi nag ngay doxantu nag di seeti nit ñi. ñoom day jigéen rek. donc daan def bu njëkk. kii sax changé sax. alhamdulilah jullit bu ne. na ñaan yàlla. di ko di waaw. na yàlla dina ko teg si. xaalis moo baax. xaalis rek nga mën a defar sama goro bii dee ko lem. ñëw ba mu jekk jox ma. day sant sama goro bii waaw moom seetaanu ma benn yoon. waaw ndax moom borode bii de moo ko ñëw ba mu baax. ne taamu waxtoom nag ni ma dee ko jullee timis. man kay bu ma la gisee sax damaa tiit ma ne. sëñ Fall moom borode wu na moom. xaalis a mel noonu. ndax papa maa ngi sant Nasira du ko gërëm. ba toll nañ jamono yoo xam ne. metti woon na lool. gis ñu kenn ku dul Nasira. li ngeen naan doomu ndey gën a gëm doomu baay. man na gëm naa ko man leen mii. waaye sant yàlla rek ndax fàttaliku moom day yokk xar mi karaw rek. waaw ndax nit ku ne moom kenn mënu koo gërëm moom mii Nasira ndax gëm na ni deret jii deretam la mënu la am lu leen ëpp nit jullit bu ne nag day ñaan yàlla mu jiital ci moom ñàkk mujj am ndax mu mën koo yor gëm yàlla xam ne yàllaay joxe. tey jii li leen yàlla wërsëgale. jomb la jombul Mouhamed ndax man Mouhamed moom. dama koo féete woo rek day sama xarit.
ñii samay xarit lañ waaye damaa féetoo ba xamee. dëgg la dëgg la xéewal gi incha allah moom kanam la jëm. waaw moom la de sa xarit la yow. sa xarit kanam la jëm de. xale bi dañuy di digal. doon ñi bokk ñëpp meloon ni yow comme bokk kenn ko mën a dakk man mi di xaytam moom noonu la may defal day sax mu war a ànd ak moom waaw man nag maa ngi jégalu xam naa ngeen waxtaan damaa war a génn waaw xam naa bu ngeen kii loon sax ma nit ñi sax dañuy dem de. waaw dañu am fu ñuy jaar. dama am ay achat yu ñuy def. ba baax na jërëjëf maa ngi ñaan rek yow day ginnaaw yàlla yoon dama lay dénk Serigne Babacar Sy waaw kooku ko dénk ku ne dina xam ne dénkaane nan borom bu ne carré ba bi laay dénk naa la ko gërëm naa la sant naa la daw ma dara dama bëgg nga jege ma. man tey li nga mel neexu ma de. mon chéri lu bëgg xanaa koy sentir lu baax wala sama yaay nga ragal. moo ko ci àdduna sa yaay nga xam ne mu nga ca kaw la fii la ma tàggu léegi laaj ma xaalis bu bari jox naa ko lu mo 300 000 mu ne ma doyul ma tegal ko ci 150 000 mu de mu ngay def tey maa ngi yow rek la. mu ne pour demee mu ngay pasare damaa bëgg ñu ràcc rek mu jëm. loolooy wërsëgam lii mooy suñu wërsëg mooy suñu wërsëg de. très bien cher man yaa ngi daaneel. ma ne ñu ba mos xam nga lii def la. ci boppam la si maa de. nga ne naa sëñ la affaire commence à exagérer ah. dañuy exagérer. comment. dañuy détaillé. waaw boo xamal kii baax na ni. xam nga lu ma bëgg. nga fas sama yaay takk ma. ma ne loolu lay def. mooy dëgg de. ma ne xaw ma bànneexu jigéen ndax moom. loolu wàccee nii numéro teel a ne ah tey suba nekk tubéy bi suñu sax Ahmed Ahmed dénk naa la sama waa kër yi Ahmed Ahmed dénk naa la sama waa kër yi Ahmed yaay yàlla wax yaay wu yaay Mohamed lan la Jeynaba Mohamed sama demu yaay bi demul dañoo ci man ba tey Jeynaba Mohamed tuddal yàlla Mohamed boo defee ni man nan laa def Mohamed yow mi góor boo defee ni man mi jigéen nu may def Mohamed dellu si sa xel ci yàlla nga xam ne sa yaay dem na ba pare lii jooy yi mënoo wax ba jooy yi delloo si ko tuddal yàlla Mohamed tuddal yàlla boo defee ni xale yi ci kër gi nu ñuy def sànq rek yaa ngi gis ñuy def nu ñuy def pare léegi nga bëgg fee nekk di jooy Mohamed tudd yàlla Mohamed bàyyi li ngay def dox di kenn xamul ci lim ne. très bien loolu laay def. waaw. waaye anu waa ngénte la. bu ma ne yaay bu ma ne maam benn bëñ. bu ma ne yaay. non Adji ce n'est rien. j'étais malade ma tudd. non Adji j'étais souffrant. dara ce n'est rien j'étais malade. ay man lii fu ma koy waxee. waaye yow yaay ma foogoon ni yaa tëdd sama wet nii. j'étais malade Adji. yow xam sama doom ak sama jëkkër sama kaw lal dinaa rien à me dire li ma Marème Mbengue doon wax. wuuy sama ndey. yaay sa papa. non téléphone ma sapeur pompier nga naa ma sa papa jëlee téléphone bi nga woo ma sapeur. papa sama yaay ma ne woo ma sapeur pompier laa wax. sapeur papa man mënu maa woo ma ne sapeur woo ma sapeur 18. sama yaay. allo ma ne ñëw leen fii tali bu bees waaw tali bu bees waaw dañ fi am benn cas bu urgent quoi pour ngeen indi ma. papa doo koy dem garabam bi. jarul garab kii sapeur rek ci mën dara. tali bu bees la non boo ñëwee rek nga laajte kër monsieur Dieng le directeur voilà. yaay doo jub.